ma sœur man ma lay laaj nan nga mën a toogee RTS nan nga mën a toogee di wax dara ci Ousmane Sonko yaa ngi fàttaliku jamono Ousmane Sonko Adji Sarr ma sœur la nga ca daan génnee ma sœur yaa ngi fàtte événement yi yaa ngi fàtte bërëxal yi nga daan def yaa ngi fàtte li nga waxoon ci président Diomaye ma sœur ñoo nekk ci gouvernement bi ñoo téye fi mu ne Sénégal peut-être da nga doon nelaw yeewoo goo Pape Alé da la ko wax tombi juste nga door a yeewu xamoo ñan ñoo jël république bi fi mu ne ñoo yore gouvernement bi ñan lañ dégg askan bi ñooñu la ma sœur ñi nga daan xalam démb léegi ma lay laaj nan ngay def à la RTS man moo tax ma ne la dama lay poser juste question di la fàttali nag benn affaire la symbole de la femme rappelons-nous de Rosa Parks ma sœur rappelons-nous de cette grande femme noire cette dame noire ni ñuy royee ci Mame Mbaye noonu la ñuy royee ci Rosa Parks ma sœur pourtant ba muy yëg ci bus bi ba mu toogee ñu ne ko jógal xamoon na ne lu nekk mën na ko ca fekk elle le savait bel et bien parce que tension bi métti woon na tàngoon na jógoon na mais ay conviction yam moo ko tegoon mu toog ne du jóg conviction boobu mu amoon ba tax jógul woon tey ci chaise boobu ma sœur je l'espère que tu l'auras toi parce que tu avais tes convictions bu la ci dara génnee àdduna jaru ko alalu àdduna jaru ko ma sœur sama mbokku taalibe baay maa ngi lay ñaan rappelle-toi de Rosa Parks rappelle-toi ma lay jox benn exemple bu ndaw te di ko baalu Maty Sarr Niang maa ngi dévoilé loo xam ne moo ma ko waxoon ñu tëdd ci lal bi lal bu xat ma sœur da ngay tëdd nii nit ki tëdd nii paquetage ma sœur dafa tàngoon ba mur bi boo ko laalee parce que diggante ñun mur boobu noonu muru néeg bi ak beneen kii bi boo jéggee mur bi foofu cuisine la ma sœur cuisine bi toggal plus de 5000 personnes muy détention góor ñi mur boobu moo ñu seqoon ma sœur 24/24 mur bi day boo ko laalee comme 30 degrés mur bi day ñaq parce que c'était encore peinture à huile ma sœur da nga daan jël sa bakkan bi du ko def ci grille bi pour respirer tuuti air may sa morom mu respirer waat foofu la ñu tëddoon man ak Maty Sarr Niang ma sœur mu tëdd nii doo nelaw ba fajar da ngay siit comme ku nekk ci douche bi di sangu ma sœur doo gëmm bët ndax tàngoor on était plus de 40 ci benn néeg boo xam ne ça fait 20 mètres carrés motu ko 40 femmes ku nekk ak sa odeur ma sœur ñu paqueté ñu nii ba ci néeg boo xam ne ça fait même pas 20 mètres carrés ma sœur jigéen jooju ñuy Maty Sarr Niang muy sa collègue journaliste comme toi une patriote une femme déterminée avec ses convictions ñu bokk benn lal ma sœur ñu woo ko ñëw ba ci détention ba ñëw ba foofu visite ne ko lenn lañ lay wax lañ lay ñaan Maty baal ma mais lu mun a yokk suñu moromu jigéen rek nañ ko defal te yàlla tax ñu ne la Maty ñu ne ko Maty Sarr Niang lenn bu nga génn fii mu ne leen waaw ñu ne ko lenn mooy nga tëj sa page Facebook effacé wu tout ce qui est politique guddi yooyu ma sœur métti woon na métti boo xam ne foo ko natt fa yëpp ëpp na ko on était en grève de la faim parce que man ak Falla Fleur ñoo bokkoon nekk bi ñu grévé de la faim ñu jël doxatuma mënatuma dara ñu jël ma sànni ma ci néeg bi nga xam ne amul aération amul fenêtre amul dara ay gris yoo xam ne mun nga leen a compter lu tuuti pour sanctionner ma pour méttital ma pour ñoom man maa créer lépp dégg nga ma sœur néeg boo xam ne peinture à huile la mu dend ak cuisine bi di ñàkk 24/24
nga grève de la faim ñu ñëw ne la hey yow boo buggee léegi doo fi yenn nga génn dem ci biti l'essentiel na nga génn ci lépp luy politique tëj sa page Facebook bi pardon. Ma soeur, tu sais cette dame, cette grande journaliste, cette femme patriote, cette femme déterminée, engagée, avec ses convictions mu ne leen hey bu dee loolu rek moom ma fiy génnee kon tegal leen ma sama sërkee ci bunt bi kon de xam naa ne dee moom ma fiy génnee li ma gëm du ma ko teggi page boobu du ma ko tëgg du ma jóg ci wax ci Pastef du ma jóg ci wax ci Ousmane Sonko parce que loolu laa gëm bi mu ñëw wax ma ko dama ko xool kortu ko parce que là j'ai vu une femme, j'ai vu Rosa Parks. J'ai vu Rosa Parks dans ses yeux. J'ai vu sa détermination, sa conviction, ma soeur. Donc nous on te demande que ça. Gëmal li nga gëm mais melal ni Maty Sarr Niang. Pape Alé lu ko neex def ko neex jël. C'est tout. Loolu nag sama xalaat la mais yow ñun ñu ngi lay laaj comme li ma waxoon début bi dama lay poser rek seulement question boo demee RTS loo fay wax looy wax waa askan bi waa koñ bi loolu rek lay laaj looy wax waa koñ bi. Bonne journée, allez au revoir, c'était juste une vidéo mu ngi commencé gudd bonne journée.